mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dem ba jëm mag ba mën a tuta woor ñu bëgg muy joxe mudd, muy laaj nag mudd boobu nu muy toll ak ndax sañ na koo joxe xaalis ak ndax sañ na koo dajale ba mu lim boole ko benn joxe. waaw koo xam ne dafa dem ba jëm mag day maa xam ne mënatut a woor ci wenn waxtu nga xam ne du jamonoy tàngoor du jamonoy sedd kooko woor wàcc na ko. bu fekkoon day koo xam ne day tàngoor wi la mënta woor waaye bu seddee dana mën a kooko day bàyyi ba sedd bi dikkee rek mu fay. bu fekkee ne amul jenn jamono ju mën a tee woor moom woor wàcc na ko. léegi sopp nañ ci kooku nag bis bu nit ñi xëyee woor bis bu set mu xëy joxe ak mudd ci ceeb fi ne nii 625 grammes lay tolloo mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar. moom nag dee su ko joxe xaalis maanaam du ñam la ñuy joxe kon fi ne nii joxe ko ceeb dem doon ceeb lay doon boole ko joxe nit ba weer dee yëpp mat nga joxe ko baax na waaye li gën nag mooy bis bu set ndax lay ñëwagut comme accès gut xamagul ci yàlla dogal kon na tolloog leb ko it dem ba ci biir dinaa koy dajale mën nga am gàllankoor diggante bi am mbir dog-dog la ba doo ko man waaye saa boo xëyee daal jëlu mu du joxe ku ko man noonu moo gën du tee nag bu waayoon ba weeru dee mu dajale ko joxe ko benn ba tey baax na wallahu taala alam. am na luñ ci dool rek bokk na ci mooy koo xam ne daa waroon a fay nag fay yi ñuy wax nii ci borub koor yow fayoo ko ramadan dañoo bëgg bu ramadan jeexee nga gaaw fay say bor yow nag fayoo ba baraxlu del si su baraxlu ñëwee nga war a fay dara jotu la amul benn ngànt nga continuer bañ a fay ba ramadan dikk kooku bu ramadan jàllee ba ngay fay bor ba weesu bis bu set da nga koy booleeg joxe mudd joxe 625 grammes ceeb ndax ay daan ñu lay teg ndax sàggan gi nga sàggan ci waroon a fay bor bi fayoo ko ba koor gi del si waat képp ku def loolu waxuñ nag koo xam ne koor gi daa jeex mu ne woon day bàyyi ba baraxlu bu dikkee ma fay ko benn yoon yàlla dogal baraxlu ñëw mu wéradi kooku su wéradi jégal nañ ko kon du joxe ñam waaye su weer deexee na fay. am maa ki nga xam ne baraxlu ñëw na mu benn ngànt mu lànk bañ a fay ci mu benn ngànt kooku la ñu wax ne bu baraxlu ñëwee koor gi ñëwee ba jàllaat nga xam ne boo fay day wax ne fayuma koor gi weesu de nga ko jëkk laay fayal bis bu yàlla sàkk da koy boole joxe mudd ndax sàggan googu mu sàggan. loolu mbokk yi lenn la ci li nga xam ne dana war koo xam ne fay rek koor goo xam ne fay rek moo ci war incha allahu taala am na yeneen mbir yoo xam ne jëm ci ay yu ñu sopp ci kuy fay mu def koog yooyu yëpp incha allah ci sunu jotaay yi di ñëw fas nañ ci yéene xuus laayante biir ak mbokk yi ñu ngi dellu di leen sant di leen gërëm di leen baalu xaq di leen baal xaq tey ñaan suñu borom boo leen jégal di leen ñaanal jàmm yi àdduna ak àllaaxira sàkk nga ñaanal ko di rafetlu taxawaay mbokk yi ñu seqal liggéey bi yëpp ku mel ne Serigne Cheikh